ñi ko man ak ñi koy jéem doonul benn. Paxa baas di xale yu yeewu xale yu xereñ te man li ñuy def di yëngu ci lu jëm ci baas ak ya ca aju. seen njiit di Serigne Thierno Diaw jaalibatul maraaxib. kon yow mi am événement moo xam màggal cant conférence wala sax mariage ak mboolem xeetu événement bu mën a doon. gaawal jokkoog waa Paxa baas ci numéro yi di 77 418 72 83 wala 76 294 99 54 wala 76 830 49 73 dinañ la fekk ba fi nga nekk baasal la ba noppi décoré la ko ci njëg yu xéewal. seen adresse di Touba Ndamatu Ngelamu ak Paxa baas jug ngir xettali askan wi lu jëm ci baas ak ya ca aju. waa Paxa baas ñooy ñaanal Serigne Thierno Diaw Paxa xalifab Cheikh Ahmadou Diaw Paxa mu yàgg fi lool te ànd ku wér.